atté na comédien tok ubbi seni kay jël seni bi commencé bi ndax imam cheikhou ñëw na ta xalé bu ndolo way lu graw lay tek atté gaay ñëw leen atté deglu leen ñu dem may cheikhou borom ta boy xalé la xawma dara amul mer dañuy fo car way car way car way car way mané car way car way yeah man le cheikhou wow. Le roi xalé bi xew ci jamono bul ma gersu ne ma jakk xolé ma ñaari beut ndax dama xew dama fi indi lu ñepp ma sa jaar muy tan boy dama sa morom bo may tobato yow say daddy boy gën la siw upp la xaliss gën la janta dekk ci di la dor nga dekké joy say rom ko fompale li dafa neex neex ba dakk neex te duma sa jeex cheikhou le roi fi man ak lèr damay so sama ensemble bi mané pap la ñu dem football kay kay diglu sama son bi après nga jom sama ensemble ma so may cheikh borom ta boy xalé la xawma dara amul mer dañuy fo car way car way car way car way mané car way car way cheikh borom ta boy xalé la xawma dara amul mer dañuy fo car way car way topuma nama dañu le bëgg mère ak jégi ñëw di photo wu ñom pay di sinam xalé bu ndaw ndaw di yëngal dëkk bi li du ngeen ci wax bo xolé jakk fo nga rétan li du ngeen ci wax sama fanta facebook tiktok youtube ma face sen facebook duma top ndo ñepp lay fajj sama vidéo fepp lay daj la top lay daj fepp partage len gay man dama xew ma yëngal tiktok man dama xew ma yëngal insta man dama xew ma yeungal youtube dakar ya jël job senegal wargal cup bo may la jarul tekkal ndax sb ma wé tek tak may xef borom ta boy xalé la xawma dara amul mer dañuy fo car way car way car way car way mané car way car way xef borom ta boy xalé la xawma dara amul mer dañuy fo car way car dara man mi xalé la xalé bu ndaw la gay partager len video way gen like gay na ngeen abonné de na ngeen abonné